Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments. Pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média? Toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe, Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao. À savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradit, très attaché au Sénégal. tey yàlla julliwaat nag ci yoon tàmbu tedd bi tey xel dal na Alaaji Bécaye sénégalais da nga daan tukki dem bitim réew gis grande instance yu mel nii foofu rek nga koy def waaye Alaaji Demba Ka indiwaat na ko ci biir réew mi keneen na li nga xamante ni mooy emploi ci biir réew mi li nga xamante ni moom la ko réew mi bëgge moom la ko président yuy jaar bëgge moom Demba Ka noonu la ko defee muy nit koo xamante ni mooy li ma dox sànq ndamalu guddi la ku lamb teg da nga naan man la waaye suusalu kaani la nungu na mëkk waaye nungul séddale sànq Alaaji Bécaye maa ngi la koy wax ci dalam man ak yow dañoo nekk ci biir néegam photo moom ma génn mun ma rafet na waaye bu mu génn ci jamono ji fi mu toll nga xam ni simplicité ci moom la fekk baax mais da ngaa tudd ku baax Abdoulaye Ndiaye di kenn ci Demba Ka waaye di kenn ci EDK waaye di kenn koo xamante ni ci Sénégal du ma guddal As Bécaye ñu ngi santaat yàlla di julliwaat ci yoon tàmbu tedd bi di invité ñëpp nag le 1er janvier ci drapeau bi nga xamante ni moom la ma Gaston Production tuddee El Hadj Boubacar merci beaucoup. jërëjëf buur ni Sénégalais yi liggéeyu ñu mu ne ma gudd su man gëmuma loolu man li ma gëm mooy man maa ngi liggéey te dina ànd ak ay doomu Sénégal teg loo xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo yore grande surface yi dañ koy teg ma teg lu mel noonu mu dooleel Sénégal yombalal Sénégal liggéey bi yombalal Sénégalais yi lépp loo xam ne dañ koy liggéey ñu waxtaan ci lu yàgg giróom yi fekkee na ko giróom yi toog mooy sama témoin kon may wax ni Demba Ka bu ñu demee ñu ànd ubbi fële nga xam ni moom moo nekk ci VDN boobu EDK kese la ànd ubbi waat beneen ànd ubbi waat beneen ànd ubbi waat dem ba Tambacounda ubbi tey mu daal di racheter wala boog dugg ci li nga xam ne moom moo di actionnariat bi nga xam ni Carrefour dafa rejoindre EDK loolu suñu dooley réew la suñu dooley doomu réew la ku ci fierul dootoo mës a fier ci lenn ku ci fierul dootoo mës a fier ci lenn ñun li ñuy fier mooy li nga xam ni noonu la ko absorbé noonu la xam ni jëlee marque bi ba pare sànniwul marque bi parce que marque de renommée internationale la Carrefour mu jël ko dugal ci EDK bi nga xam ni identité sénégalaise la kon Demba macha allah ci taxawaay bi macha allah ci gunge bi mais am loo xam ne dama koy saluer ce que je voudrais saluer personnellement c'est qu'en fait la disponibilité des produits du groupe EDK disponibilité produit boo fa ñëwee da ngay am variété ci lépp loo xam ne da nga ko bëgg waaye rajouté ci li nga xam ne moom la Carrefour amoon kon kenn ëppul doole Carrefour EDK ñoo ngi leen di ndokkale bu baax a baax fu mu mën a nekk ci àdduna bi Demba Ka dafay woote di seet liggéey bi fu ñu toll rax ci dolli ñu daal di ne Demba li ngay liggéey rafet na mu daal di indiwaat Jolof Chicken bi ñëw taxaw ba ñu koy taxawal ñu ànd ca Massalikul Jinaan américain yi ñëw ñuy mos naan saf na xorom saful xorom delloo leen bëgguñu bii épicé na delloo leen bëgguñu bii ñun ñëpp ñu toog mu ne ñu mos leen ñuy xool américain yi togg ñuy ñam di ñam ba Jolof Chicken bi mat ñu ne ko bii mooy suñu identité ñun bii la ñu bëgg mu daal di ñu koy indil fu nekk ñu ànd fa wër sanc Jolof Chicken ensemble ñu ne déet na waay EDK ba muy tàmbali ca tàmbali bu njëkk ga première station
ba nga xam ne ubbi na ko fële nga xam ne moom moo di ca Maris daf ñoo woo ñu ñëw ànd ak moom kon yàgg nañu ak moom waaye suñu histoire ak Demba leneen la dañoo ànd ak Demba ba muy importer pneu dañoo ànd ak Demba ba muy indi imprimante su wàccee conteneuru imprimante dama bëgg imprimante yi ñëw na boobu maa ngi wal fajir ànd ak sama waa ji ma bëgg ñu tàccul ma ko bu baax a baax a baax boobu ñi ngi nekk wal fajir su ma demee dem xool imprimante yi ñëw wal fajiri Jupiter enregistrement ma defar publicité bi su ma defaree publicité bi su ma ko defaree tey le lendemain mu commencé jàll Sidi Lamine ne ma yaa ko moom wala dëgg Alaaji Sidi moom moo ko de sama xarit bu ñuy Demba ñu wax Demba Ka moo ko moom mu ne ma yow la nga doywaat moo tax may seet ndax yaa ko moom am moo ko ndax yaay jaay imprimante yi jaayu ma ko bu ma ñëwee def publicité yi mbokk yi imprimante yi wàcc na képp koo xam ni da nga bëgg imprimante dawal gaaw ca rond-point stade Demba Diop Alaaji Demba Ka mu ne ma dégg bu ma ci feeñ dama nga defaraat ma demaat defaraat kon sa discrétion légendaire fait de lui un grand homme un homme d'exception que je voudrais saluer le travail pour le Sénégal léegi nag may woo ki nga xam ni moom la ñuy wax Mansour Ngom Mansour nag dama yàgg moom tamit ndax fii ku fi liggéey ci réew mi rek damaa taxaw ak yow am foo xam ne dama laa liggéeyal ci suuf te kenn gisuma am foo xam ne dama laa jàppale te kenn gisuma lu mu liggéey rek nekk naa ci boobu entreprise ba amagul place Sodida ba muy en place ma leen di ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax a baax monsieur le directeur général de la Pub vous avez la parole merci bienvenue di ko ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp discours bu nag discours imprévu la di ziare waa groupe EDK tàmbaleel ko seen directeur seen PDG monsieur Demba Ka di nuyu tamit waa Carrefour tàmbalee ci DGA bi ak monsieur Momar le directeur général di remercier nag Demba Ka waaw di remercier bu baax Demba Ka allo may remercier bu baax Demba Ka mu nekk nit koo xamante ne daf ma confier signalétique gu société am yëpp tàmbalee ci Jolof Chicken nga xam ne ñoo installé signalétique yi yëpp ñëwaat ci station yëpp station boo gis Gravipub moo ko defar di benn ci société yi nga xam ne moom laa créé ñetti ci samay société yi ma créé yëpp Demba Ka mu leen di liggéeyloo muy imprimerie carbone 14 nga xam ne moo yor 100% packaging Jolof Chicken di Régipub nga xam ne mooy def affichage bi allo voilà may wax ne Demba Ka mooy seule personne bi nga xam ne bi mu ñëwee dafa gëm expertise locale dafa xool lépp lu groupe Gravipub di def moo xam packaging à travers l'imprimerie carbone 14 mu confirme 100% packaging mu xool signalétique bi tàmbalee ci Jolof Chicken mu ne ma yaa ma ci doy day bàyyi ba ma defar ma doog a facturer du sax joxe bon de commande du laaj devis mu ñëwaat station yi mu ne ma je te confie les stations à 100% fu ngeen gis station EDK Gravipub moo ko réalisé ñu ñëwaat tamit ci affichage publicitaire à travers sama société Régipub mu joxaat ñu ko encore mu doon lu rare benn nit jël lépp loo xamante ne ay liggéeyam la dénk ko koo xamante ne nii du ko laaj facture proforma du ko laaj dara danaan ko liggéey rek kon mënuñu ko fay Sénégal mënu ko fay mën naa ne on emploie des centaines de personnes te Demba Ka bu lu woon ak moom ñu bëri dina wàññeeku mën nañ toog semaine boo xamante ne 24/24 liggéeyam la ñuy def kon Demba Ka mënuñu ko fay di ko ñaanal groupe EDK jëm ci kanam Carrefour tamit jëm ci kanam Mamar waaw ma am yaakaar trop ci moom parce que Auchan la ne woon te ñooy liggéey ensemble ñu ko doon liggéey foofu ensemble mu ñëwaat Carrefour sa ama xel dal kon maa ngi ñaanal Carrefour mu jëm ci kanam nekk numéro 1 ci Sénégal loolu laay ñaanal Carrefour di remercier Giro je remercie Demba Ka vraiment on fait des centaines de millions de chiffres d'affaires te
centaine de millions de chiffre d'affaires yooyu amul proforma du ma wutal concurrent wutaluma dara kon vraiment merci infiniment à Demba Ka et bonne continuation merci beaucoup. merci. Demba Ka war a ubbi station Maris sa waa Maris nee na lu fi am te Maris nga dëkk ma sol sama daal dem ci ñoom wax leen ko ni leen rek laa leen di yëgal balaa ma leen a wax dara mën na leen a neex te du fi am mën na leen a naqare te mu am ndax ki jóg doomu Sénégal la te dafa bëgg réew mi te am na détermination am na këyit yu leer ñu wax man leen te station bi kat dina fi am ndax commencé nan ko te réew mi nag réewu yoon la droit moo koy doxal dem ba continuer liggéey tey jii boo demee Maris station boobu bokk na li ci tax Maris déclenché c'est parce que Maris melul woon dafa isolé wu woon mais liggéey moo tax tey jii Maris ku fa dem xool station bi fu mu nekk ak lam fa def ak décor bi mu indi nga xam ne kii borom jom la dafa la jógee du région du département du fenn foo xam ne di nga fa dem te doo fekk station EDK tey jii EDK Carrefour war a def beneen jéego borom jom jéego yokkute jéego boo xamante ne nii dina tax fii rek ñu ne yaakaar naa ni Carrefour EDK bi dina fi def lu bare bari madame Lalla Fall directrice Lalla Sénéa ñu woo ko mu ñëw mu jël ay kàddu Lalla on a tous les fournisseurs voilà mbokk ñu ànd déglu soxna Lalla mu yëg ci ay kàddu wax lépp loo xamante ni jëm na nag ci kër geeg lu koy yokk. waaye salaamaaleykum yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant je ne suis pas expert nag na ay ci nuyoo yi ngeen baal ma mais maa ngi nuyu ñëpp bon lii moom mooy jox ma cër parce que je n'avais vraiment préparé un discours mais bon comme je suis obligé de le faire je vais tenter donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi nuyu monsieur Demba Ka bien que nekku fi mais fu mu nekkul tamit teew na fa di nuyu DG monsieur Lo di nuyu sama doom sama xarit DGA Mamour su ma ko fay dee lim sax du jeex parce que fii samay doom rek ñoo fi nekk samay jarbaat rek ñoo fi nekk ak staff bi yëpp daal maa ngi leen di nuyu staff la boo xam ne nii vraiment dañu disponible man ku ci nekk dugg naa sa bureau ku ci nekk wax naa sa bureau te ku ci nekk def lay toog déglu la parce que liggéey bi ñoo ko bokk il faut ñuy coordonner pour mën a liggéey tey nag dama fi taxaw pour représenter fournisseurs yi parce que fournisseurs yi am na ñu fi nekk ku mel ni madame Aïda mu ngi ne toog am na ñoo xam ne dañuy yónnee mais ku sañoon tey tamit teew fi mais xam nga dëkk bi ni mu mel rek jot gi moo yombul mais dañuy wax ni ñun Demba Ka ak staffam mënuñu leen fay parce que comme je dis toujours lii lu bees la Sénégal lu bees moo fi nekk supermarché yi activités yi lu bees la bari wu fi woon yu ko amoon grande enseigne yi ñoo ko amoon nit ñi duñu fa dalee sori di nga duggoo oto dem fa di nga jël taxi dem fa da ngay am problème contrainte yi ak même paquetage yi nga fay war a jënd yooyu yëpp c'était compliqué dans 2-3 semaines waa quartier bi danañ wax ni yéen ay bàyyi defal yàlla parce que ñii dugg ñu oto ñëw paas ñu dépensé wuñ dara te boo ñëwee am sa téeméer jënd ci li nga soxla dem sa yoon ça c'est une excellente idée pour le Sénégal ndaxte lii moom dafa bees ñun ñii tamit di fournisseurs yi ñun li ñuy def lu bees la agroalimentaire surtout amul woon fii da nga daan may nit fukki kilo dugub du xam nu mu koy def day mujj di ko bàyyi këram ba muy tuuru ba mu jeex lii nag ba ñu commencé di ko def bu ñu ko doon def te du jar du ñu dem fenn parce que li ñuy defar defaruñu ko pour di ko lekk wala di ko sóobi di naan wala loolu dañ koy def pour di ko jaay jigéen ñi am lu ñu si yóbbu seen kër dimbali ci seen i borom kër yor ci seen njaboot dimbali ci seen ay waajur donc Demba Ka lu yokk loolu ci la bokk ñun xam nañu ku ci nekk xam nga chiffre d'affaires bi ngay am ak moom ku ci nekk xam nga lan lay jëriñ ba pare yemul ci loolu ñun ñu ngi ciy liggéey ay jigéen ji ci liggéey parce que man ma toll man ba may liggéey ba léegi xanaa ku nekk war na xam ni pour jaamu yàlla la mais doo xam ne da nga koy wutati te loolu bu fekkee ni moom dugaluñ ci seen loxo kon du dem fenn parce que nit ki tamit looy def
day am avancement nga mën ci continuer boo ko mënul doo dem ba pare ñoom ñoo vulgariser EDK principalement moo vulgariser produit yooyu produit yi ñu nga Kédougou ñu nga Matam ñu nga fii man des fois damay toog ba minuit seen benn bokk alpulaar woo ma waaw man di dama jënd benn boisson EDK ma ne foo nekk mu ne maa ngi Matam léegi naka lañ koy naanee ma ree ni ko yow séeréer ngay waxal di donc loolu nit ñi xam nañ ko ñun suñu produit ak ñeneen ñi ñëpp bëgguma jël sama boss rek parce que je présente tout le monde donc nit ñi xam nañ ko bu baax te loolu liggéey bu am solo la bu am solo jigéen ñi seen liggéey yi ñu daan liggéey ci kër yi mu metti di soq di wal di tay di lii loolu amatul demal Touba produit yu dafay jar nga dem Sangalkam la même chose jigéen ñi loolu moo leen ko teggee et pourtant ñu buñ ko doon defar te amuñu ko ko distribuer ba mu yegg foofu kon ñooñu duñ ci jot te ñun tamit duñ ci am dara donc impact bi defe naa mënuñu ko sax mesurer te loolu mooy li am solo ci liggéey lii nag vraiment dañuy ñaan yàlla barkeel ko ñëpp gis ci seen bopp yéen ñi ko sos ak ñi ciy liggéey ku ci laal rek yàlla defal la ci ndam loo xam ne ñëpp dañ koy teewe gis ko mu yokkoo parce que lii il le faut man dem naa Pretoria man dama bëgg marché nag ma ne le marché local bi laay seet ñu ne ma fii amatul marché local ay supermarché rek la mais ça commence au Sénégal aussi léegi foo wëlbati ko dugg ci supermarché da ngay sañ sa ba kii ñëw dugg mu set ba bëgg dee nga jënd li ngay jënd mu set nga dem togg ko lekk daal di dellu si toog loolu li daal dañuy ñaan vraiment ñun fournisseurs yi ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp xam nañu valeur EDK xam nañu lan la ñu liggéey ci réew mi yàlla na ko yàlla yokk nag ba ñëpp yëg ko ngeen baal ma àq parce que j'avais pas prévu discours bi merci beaucoup. merci soxna la. jërëjëf Papa Bekay asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu kilifa yi fi teew dama préparé wul woon nag discours ndax sama borom kër la ñu joxoon kàddu bi mais macha allah mu daal di ma koy delloowaat donc defe naa kàddu sant rek lay doon ak gërëm ndax Alaaji Demba Ka dafa doon suñu kilifa ñun ñëpp macha allah daal di ñuy boole uuf njaboote ñu donc lépp lu ñuy dugg lépp lu ñuy mënti teg donte jéego bu gën a ndaw la daf ñu siy dooleel di ñu jox xalaatam di ñu teete donc yoon la mu taxawal lu mel nii macha allah ñu daal di fi ñëw rek daal di fi teew di rafetlu nag initiative bi macha allah parce que pour man lii c'est historique et que war na yegg foo xamante ni Sénégal njaay yëpp war nañu yëg collaboration bu mel nii muy Carrefour Market by EDK ndaxte li nga xamante ni rek dañ ko tàmm nekk di seetlu da ngay gis entreprise yu mag a mag yi bu ñu ñëwee fii dañuy dugal seen bopp carrément ci société yi nga xamante ni rek moom la ñuy fas yéene collaborer ba nga xam ne dañ lay effacer teg la ne donc xëy na li xel doon jàpp mooy Carrefour ñëw rek sampu effacer li nga xamante ni moom mooy EDK mais su ma gisee Carrefour Market by EDK sama xol bi day sedd guy loolu dafay wane ni macha allah lu am solo la ci réew mi lu doomu réew mi taxawal ay doomu réew mi nekk di ci liggéey macha allah muy lu am solo te defe naa bu ñu nee patriotisme dafa war a tàmbali ci ngay consommer li nga xamante ni fii lañ ko defaree ci biir réew mi dafay bokk itam ci dooleel entreprise yi nga xamante ni dañuy liggéey ci yokk ay emploi ci li nga xamante ni rek day jëmale réew mi kanam donc Carrefour Market by EDK macha allah suñu papa El Hadji Demba Ka yàgg ci lool nag à travers chaîne de station service yi supérette yi nga xamante ni amoon na fi ak surtout Jollof Chicken mi nga xam ni macha allah loolu kenn dootu ko présenté ci réew mi donc ñu koy ñaanal rek macha allah di ko féetali suñu kóllëre di ko wax ni itam ñun ci suñu image ci li nga xamante ni rek nit ñi yaakaaree nañu ko ci message yi nga xam ne ñu ngi koy véhiculer à travers la population lii lu ñu rafetlu la looloo gën a waral surtout suñu teewaay fii donc di ko ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko ndam defal ñu ko ñun ñëpp ndaxte lii suñu fierté la di leen jaajëfal yéen ñëpp merci beaucoup jërëjëf. da nga koy teg ci discipline ak liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy def kon ñu ngi leen di gërëm Ibrahima
yow ak Alaaji Malick bëggu leen ku tudd seen tur waaye dinaa ko tudd Ibrahima kontaan nañu ci liggéey bi nga xam ne moom ngay def ci personnel ci communication Malick néewoo rek sama frère kon maay chef déedéet dangaa ñëw tolloog ñëpp jàpp ak ñëpp liggéey ak ñëpp te loolu dafa am solo ñu ngi la ci félicité de la ci encouragé te ak ànd dafa am solo war a ànd neex na waaye mën a ànd ak ko gën a neex fuuf di nga war a mën a ànd ak ñëpp te doo mën a ànd ak moom waaye mën a ànd mooy li dàq Abdou Lahad kaay jël kat ndaxte mën ngaa ànd ak ki nga xamante ni moo di Demba Ka te yàquloo ko Abdou Lahad mbokk yi ñu ànd kii kóllëre Demba Ka la te yàqalu ko dara da koy defaral ànd ak moom ci jom ci nangoo liggéey ku mu àndal rek bëgg na sa ndam moo di Abdou Lahad Ndiaye ngeen xam ko mu di nit ku baax Pala Diop maa ngi lay nuyu Medoune ñu ngi nuyu presse bi encore une fois merci parce que yéen it li ngeen bokkul du neex de yéen lu ngeen bokkul kenn du ko yëg lu ngeen bokkul kenn du ko xam waaye ku am solo ci Demba Ka mooy jël kàddu Abdou Lahad Ndiaye. asalaamaaleykum maa ngi nuyu assistance bi teew fii yëpp Bécaye ñu ngi lay gërëm di la sant di jiital ci nuyoo bi le PDG Momar Seni Lo di nuyu Mamour bi ma jàkkaar lool ak ma Samba di nuyu Malick Ka pourquoi ma jiital ñooñu damay ñëw di ànd ak Demba Ka di séq ak moom ñuy liggéey ñooñu laa fekkoon mu ànd ak moom muy équipe bu dëgër bu taxaw ñu ànd ak moom di liggéey ak moom kon maa ngi leen di nuyu ak ñi ci des Ibrahima Diop maa ngi lay nuyu di sant grand Aziz li ma ci gën a neex ci jotaay bi ay amis d'enfance su Demba Ka ñu ngi ni toog jàkkaarloog man Demba Ka jërëjëf ñi ngi koy sant di ko gërëm Demba Ka Bécaye ni nga ko waxee ñu bari jaar nañ fi ku ci nekk wax na li mu xam ci moom Demba Ka sunu borom moo ñu ko andil bëggul sax kuy tudd turam muy nit koo xam ni référence la modèle la nit koo xam ni damay wax ne li nekk ci Demba dañ ko waroon jël dugal ko ci école yi bi ma ci gën a marqué muy modeste ci Demba laa gis nit ku yàlla defal tranga mu jël wërsëgam di ko jox nit ba pare di yoot ci lu raar ci Sénégal ci Demba laa gis lu mel ni ñu koy def ci Sénégal néew ni ñu koy def te gisuloo kilifa gi ñëw taxaw ne man la muy ay qualité yoo xam ne exemple la ci ñëpp sénégalais yi war ko bàyyi xel donc li may delluwaat mooy bu ñu demee ba jumaa di mën a am ci station kooku ku ne xam na ni moom moo ko jëkk a def ci Sénégal li may wax ci côté social man mii di wax ak yow bu dul woon Demba Ka bari na fu ma teg sama tànk ci social demal laxat guddi laa koy dox di ko dimbali ay nit moo xam kilifa diine moo xam kilifa aada ci réew mi mu di ko def ci social te bëggul kenn yëg ko Demba Ka tax na man mënatumaa nelaw minuit parce que rus naa wala ma jomb mu di ma oo téléphone du ma jot te heure bu ne bu la nee jógal ci luy dimbali doomu aadama la may jógloo du la jógloo mukk ci loo xam ne leneen la ndax maag moom a yem man bu ma duggee sama kër du ma génn noonu laay doxee waaye moom bi ma ko xamee loolu dafa yokk ci man ci ay responsabilité yu nekk ci moom EDK Carrefour danañ ci ñëw wax ci pourquoi ñuy wax ci EDK Carrefour benn sénégalais bu départ fii ci réew mi ak jaar-jaaram jaar États-Unis liggéey ci Sénégal def li Sénégal yëpp di def jóge fii ci Thiaroye Gare di xale nit def li ñëpp di def xale jaar fii ci banlieue bi génn Thiaroye yi def li mu war a def lépp ba wiññee ko tey créer ay emploi liggéey ba toll fii ci Sénégal ba mën a réaliser lu toll nii d'abord mérite bu njëkk moom la waaye xam nga ne Demba bu dee sonnatul ngir jëmi boppam mais Sénégal la ko ñor réew mi bu ñu amoon juróom yu mel ni moom Sénégal bu ñu amoon 5 yu mel ni Demba Ka li ne ci moom li nëbb moo gën ëpp li Sénégal yi di xam tey Carrefour bi leneen la boo ko xoolee seeram day daw ak li mu liggéey ci EDK man Abdou Lahad ku ma xam-xam ne am naa métier dama doon liggéey mais fekk na ma ci 10 yóbbu ma ci plus de 1000 tax na ba tey Sénégal yu bari yaakaar ni Abdou Lahad milliardaire la Abdou Lahad millionnaire la te loolu su amee da cee liggéey lu rëy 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 dama am métier liggéey ko def ci 29 ans bientôt 30 ans mu fekk ma fa jël li ma yor ci xam-xam mu jël ko exploité ko ba tey jii tey boo duggee EDK ak li fi ne ci ay produits ak li fi ne ci liggéey da ngay xam ne tey jii bu dee ndawal nga bëgg mi ngi fi produit boo bëggu def na ko fi tey jii Carrefour ñëw na mu ànd équipe bu dëgër ay gan yu bees ànd ak ñoom ñu leen di ñaanal yàlla ñu dal jàmm bari nañu équipe bi dama tudd rek directeur général bi muy Momar Seni Lo waaye bari nañu fi nekk mën naa lim ñu baree bari Idi Sall gis naa ko fi mais ñu leen di ñaanal yàlla ngeen dal jàmm ànd ngeen ak nit ku am dal nit ku respecté doomu aadama nit ku xam valeuru nit
Demba mooy ànd ak yow bu dee gàmm Tiwaawan Bécaye mi xam ne li may wax dañuy toog ba 3 heures du matin kilifa gu ñëw da ngay ñëw ñu xajal ko mu toog ci kaw matelas Demba sukk ay ñaari genoux da koy sukk ci kaw basang sukk ci kanamam di ko déglu ba kilifa gi dem ñu ànd dem. man ñi may faral di àndal ñuy gàmmoo këram saa yi ñu fa jógee dañuy muddi jàng dañuy yaruwaat Demba da lay yar day jàngal àdduna ndax lu waaye am fi nga koy bàyyi. waaye man lu bari ba pare sedd guy éloigné làqatu ku mel noonu moo la mën a andi ci lu egsi moo tax Sénégal yi ñëpp ko rus Demba ku mu liggéey loo nga liggéey Demba ku mu liggéey loo nga liggéey te raar na nga gis ku mel ne Demba Ka muy liggéey si xëy nit liggéey Sénégal nga toog fenn dégg mu teg baat ci moom man de musuma ko gis musuma ko dégg ñaan laay dégg yal na yàlla guddal fanam may ko wér li ñu xam ci Demba lépp mënuñu ko wax mais EDK Carrefour Sénégal yi seetaan ñu xam ne tey lii beneen jéego la te ñu ñaan yàlla li ci kanam mu fekke ko ñun ñëpp ñu fekke ko te li mu bëgg a def ci Sénégal c'est li mu bëgg àggagu fa lu ñuy séentu la yàlla na ko yàlla may kàttan gi Bécaye Demba kuy may wax ci moom sama yaram day daw dafa am lu may yëg parce que fi mu ma teg cër bi mu ma jox moom la jox ñëpp xàmmeewul employé Demba mooy taxaw chauffeur camion bi am na numéro képp kuy liggéey ci biir EDK am nga numéro Demba Ka ma ne ko Demba léeg-léeg ma ne ko diw damay laaj sa numéro mu ne ma jox ko loolu ci modeste la bokk en tout cas daal mënuñu wax lépp mais daal Carrefour yàlla na yàlla ko gën a yëkkati lii ku fi dugg da ngay jàpp ne yaa ngi Europe fii ku fi dugg da ngay jàpp ne yaa ngi Europe te loolu lépp liggéey la kon vive le Sénégal vive Carrefour vive EDK Momar yàlla na yàlla defar lépp fi ngeen seen ak fi ñu bëgg a dem yàlla nañu fa yàlla yóbbu ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf. kàddu gi rafet na wax nga ko am jom wax nga ko nangoo liggéey wax nga ko respecté sénégalais wax nga yi ku kilifa yi réew mi wet ndax nangoo liggéeyam ba ca kaw a kaw a kaw xam nan kan mooy Demba Ka ndax jom turam léegi lañ koy tudd EDK rek lañ naan wax nangul woon sax turam feeñ ñu bëri ñu koy romb ci mbedd bi xamuñu mooy kan dina ñëw ci li nu bëgg toog ca kaw kenn du xam ne mi ngi ci te fekk na lam fa def bari na waaye dafa jàpp njàmbur nangoo liggéey am fulla am fay feeñ gi jarul waaye def fi lu fi dootul jóg ba mukk loolu kay jóg loolu mooy tax ñu ne diw de bëgg na réew monsieur Lo ki nga àndal ko am solo la waaye li Abdou Lahad def léegi Mamadou Sarr noonu la mel l'ami de Demba Ka Mamadou ñu bëgg mu ñëw mu jël ay kàddu ci digganteem ak Demba Ka ndax ñoom ñaar dañoo yàgg de. jërëjëf as Bécaye maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Mamour joxal ma ko Ibrahima Diop ak ñoom Mass ak ñoom Amel ñi nga xam ne ñoom lay xulool bis bu ne maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm dañ ma fi ñëw nag comme représentant association des commerçants industriels du Sénégal muy ACIS ACIS banqaas la boo xamante ni nii depuis ñeenti at ñu ngi liggéey ci wàllu commerce ak di ko moderniser ci biir loolu ma nekk fournisseur fii ci biir EDK avant may nekk fournisseur ci EDK maa ngi doon def sama commerce jënd ak di jaay di collaborer ak Demba ci ay mbir yu baree bari ci wàllu liggéey yàlla ngi dogal nag bi ñu commencé def collaboration ba tey mu jox ma marché ma commencé di liggéey wax dëgg yàlla mbir mi feeñ na ci man te gis naa ci sama bopp te loolu du man kese bari na ñoo xamante ne ay fournisseurs la ñoo xam ni demoon nañu ba toog waaye bi ñu defee collaboration EDK ci la ñu commencé gis seen bopp bon discours bi nag mën naa bañ a sori loolu li tax mën naa bañ a sori mooy dama ciy joxe ay quelques exemples mais bëgguma ko wax ci Demba parce que liñ ci wax ku ne xam na ko ku ne dund na ko moom Demba dafa nekk benn exception boo xamante ni nii mën nañ leen cadeau la ci Sénégal gépp rawatina nag fee mu jógee muy caaro ndaxte jamono yële ci ginnaaw dañoo toog di waxtaan maa moom ma ne ko saa waaye fi mu toll nii da xam naa bari nga ay tentative parce que gis naa opérateur yu bari ak liggéeykat yu bari yoo xamante ni bu ñu góorgóorloo ba créer benn affaire ba mu taxaw ba am njëriñ fekke naa ci lu bari ay multinationales danañ jóge bitim réew ñëw jox la chèque blanc ne la génnal ñun ñu dugg man ko man xam naa ni di nga am tentative yu mel noonu beneen ba ci topp mooy dafa jàngalewaat commerce ci biir Sénégal parce que ñun yàlla def na dañuy tukki dañuy dem partout
ne li mu indi ci Sénégal ba Sénégal amee indépendance ba tey musu fee am te léegi gis naa sax ay multinationales yu mag a mag di ko ci roy te mooy nga jël benn station service def fa li Sénégalais bi soxla lépp ci benn station service loolu avant Demba Ka yi ñëw ci liggéey bi amul woon ñun ñëpp ñu ngi fi woon ndax taxaw ci benn station wàcce sa njaboot ñu doon def yi fi xale nga dugg ci toilette bi waaj jàpp julli yéeg ci restaurant bi faj sa aajo toog jëfandikoo li nga bëgg a jëfandikoo compte sa route loolu man bitim réew rek laa ko daan gis kon yooyu ay réflexion la yoo xamante ni nii tax na ñun ñëpp Demba Ka daf ñoo soññaat ci liggéey yebalaat ñu ci liggéey bis bi ma gënee kontaan nag mooy bis bi ma toogee ñu yónnee ma benn message ma gis ci photo Mamour ñu ne ma EDK PDG Demba Ka absorbé na jënd na Carrefour man gëwuma ko woon bi ma ko déggee mais dama toog 5 minutes moom mu envoyé message bi ma doo ko mën a gëm pour wax na loolu dafa nekk fierté bu nganta ndax léeg-léeg ma dem ci séminaire di waxtaan di tudd EDK tuddaale Carrefour mais dañ may jox cër bi ci mujj rek mooy bi nga xam ne def naa ko fii ci Maroc maa ngi ci àndoon nag monsieur Ibrahima Diouf kon loolu lépp boo amee ba agsi fii tey EDK groupe maanaam nekkatul loo xamante ne nii day def nit ñi gis mais école la pourquoi école la parce que échéance commerce échéance formation échéance yu liggéey yépp ngi ci biir man fournisseur laa fi xam naa ni muy doxee beneen ba ci topp mooy rigueur bi EDK seen rigueur man gisuma ko ci benn ñu may liggéey loolu lépp rigueur bi kon loolu moo tax vraiment ma ñëw taxawaayu xarit un ami taxawaay fa aussi taxawaayu secrétaire général association mais taxawaay fa un sénégalais boo xamante ne nii bu sénégalais réussir lu mel ñun ñëpp ñoo ciy kontaan kon Bécaye maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi nuyuwaat mbooloo wax dëgg salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dañuy daaneel rek dama bëggoon am ñu ma gërëm mooy ñi nga xamante ni liggéey bi bu demee ba toll fii ñoom dañ ci def seen jéego ci tàmbali bi mooy partenaire bi nga xamante ni moo tabax bâtiment bi muy Thiam waaw di def lu am solo ndax yamul ci bâtiment bi rek immeuble ñaari immeuble yi ngeen gis moo ko tabax te lépp def gi mu ko def Demba la ko defal at boppam ndax confiance bi ko Demba jox te def na bâtiment bi noo xamante ni sincèrement mucc na ay yàgg naa tabax ay magasins j'ai fait plus d'une 50aine de magasins au Sénégal yu ma defar waaye ni ma gisee moom jaxlax bi mu ci am ak professionnalisme bi mu waree sincèrement merci beaucoup Thiam donc yow moom liggéey rafet leneen li aussi maanaam tous mes membres du CODIR waaye membre du CODIR bi dafa am kenn ku mu ciy seppi ndax moom moo tax ba lii mën a taxaw ndax guddi na bëccëg muy Ibrahima Cissé le directeur technique sincèrement Ibrahima waaye sa liggéey rafet na pareil pour tous les autres membres du CODIR ak Abibato avec l'ensemble des fournisseurs ak toute la partie vente yéen ñëpp gis naa seen liggéey rafet na kontaan naa ci may gërëm tamit l'ensemble des collaborateurs ndax tey buñ naan une entreprise c'est les collaborateurs c'est la vie de l'entreprise ba tax na ñoom entreprise bu tolloo fu ñu toll ñoom ñoo tax ba tax na maa ngi leen di remercier di leen encourager ndax fi ñu jëm li tàmbalee rek li des dafa bari lool tey on a ouvert 3 magasins en simultané muy fii di Ngor di Almadi tey boo leen demee Ngor ak Almadi di ngeen fekk fii moom ngeen fay fekk waaw te loolu tàmbali la rek 2026 a ngi ñëw 2027 a ngi ñëw 2028 a ngi ñëw li ci raw li ko wax wolof di waxee raw li bët waaw ba tax na moom dañu ñaan rek clients yi nga xamante ni ñoom ñooñu fi fekk si lenn rek la ñuy sàkku ci ñoom mooy seen mbégte mooy li ñu bëgg mu am fi te incha allah loolu mooy am ba tax na lu waay am noos ci yokkute wàllu économie
lii la ñuy xaar ci doomu réew boo nekkee ci réew bul xool na ko kenn di waxe woon rek bul xool lu la réew mi defar xoolal yow lan ngay defar réew mi moo tax yéen partenaires yi yéen fournisseurs yi yéen ñi nga xam ne yéenay employé yéen ñi yor wàllu communication lii la ñu soxla ci Sénégal bii yokkute lan ciy ñaan seen entreprise yi yokku jeunesse bi gis ci seen bopp te la majorité li fi liggéey c'est des jeunes te ndaw ñu dañoo soxla loolu te Demba Ka xalaatam dafa bokk ci jeunesse ci lépp lu muy dugg dafa bëgg jeunesse bi épanouir kon monsieur Lo ñu ngi lay gërëm ñu ngi gërëm bu baax monsieur Mansour Ngom li nga fi wax yëpp dëgg la bu amuloon jom loolu lépp doo ko taxawal ci wàllu entreprise te kon doo mën a liggéey ak Demba Lalla encore yow tamit ñu ngi lay gërëm fii wax nga dëgg léegi bu ñu neexee dootuñu dem ci marché traditionnel yi lu ñu bëgg mën nañu ko am ci marché moderne yi te bu ci mel ni bii yaakaar naa ni mën nga fii dugg jënd li ngay jënd ci silui ciment génn bégal sa njaboot yóbbul leen ñu noos comme ni ko monsieur Lo waxee kon ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp encore une fois di ñaanalaat Demba Ka te nii mu ko ubbee fii monsieur Lo nee na 3 la mu ubbi tey 3 magasin dina doon 100 parce que yàlla xol lay fay ak àndandoo ak ànd bu sincère moo waral lii lépp wax naa la ko bi mu koy tàmbale di créer station bi Maris ñu bari nag ni woon du dem tey jii ñaata la boo demee Touba doo ko fa fekk xalif bi bég nga dem Tivaouane fekk ko fa xalif bi bég foo dem ci réew mi fekk fa EDK station baa ngi taxaw marché baa ngi taxaw te loolu yëpp fulla ak fayda ak ànd ak ñu baax am employé yu baax moo waral loolu lépp mën a am kon mbokk yi ñu ngi gërëm ñu lan Aïcha yaa ma joxoon micro bi kaay ma delloo la ko nga tàggu gars yi wax ci ñoom wax tàccu leen ma Aïcha waay merci. C'est bon. Donc en l'honneur de tout le groupe EDK, donc on vous remercie pour votre présence. Merci d'être venu. Maintenant, je vais vous inviter à l'entrée du magasin donc pour la coupure du ruban. Donc merci à vous. Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
du pourquoi d'avoir choisi le groupe Eric Faye Média. Tout a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao. À savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradit, très attaché au Sénégal.